akhirat, di dalam akhirat, kuidori jadi sokno. Maka nak, Abdalai, pulem bayi mafe, Abdalai, pulem bayi mafe. Abdalai, di dalam akhirat, aminam, nanko aminam, tapi juki fi majam sari, musyam lai dim, liya matam di dim, buut sokna dim, kotera, buron jamun yang kaya kini saat muliko, maki dim syam, semua di bayi menyebut gigit, gana bagi dana, legend dan or, semua di bayi menyebut dana, legend dan kia zinaya, buron jamun yang kaya, semua di bayi menyebut dana, legend dan ju, Aminan nan ko yo yu ko may di malia mo ko ganan kay tok sa maret. Way lo wala am naktal na ko wala mo na. Nam di ko sa mo. Ije. Adalay! Naktal na ko wala mo na. Da ko wala magay tuki. Ile di. Magay tuki. Tuki jom siya. Ben wer la yon ne nam. Jia ay. Bayo magay tuki. Digan ka makak siya. Kilo ko ngayon, loko merla. May charap sa mga ginagin siya. Loko merla. Kung bende merti ayaw, bende merti yun mi, nulim pa yung siyam, nulim pa yung siyam, nulim pa yung siyam, at alay, jakaw ngayon nga, walang ka feba rin eh, nungi, muli sukura, jakaw ngayon nga lahin, may atin na mo, takunan, agalay, wajan ngayon nga, magandang tingin, kita di negara begitu, wakil koyai Amina mu anda dal, kami amu sedikit nak Amina nak lihat dulu yang am koyai fe, ada orang macam ni, mama kami di shop tu pun cari mama buat, kita berapa jay, jadi cef, minyak pun orang biasa ni, mana semua kerana ada, kalau yang bersama, sebenarnya Mandela fara magizia mashallah ni def ba tigi ni magizia yu bal rek dama tollu fo xamanteni ki motax lui am ci la am do mo mo dal la tigi oh usman mashallah magini wa tigi def wallahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hibar bagi mana? Walaupun kaya ya bilam, abin anda dal. Nak lagi lelai, am punya ujung. Mungkin sebab nara raga, mungkin kau pun tip karena kami uang, mai sama ada uang. Bilal kontral, yo hea lagi lelai, aku pun sih guna uang. Ada mana bilam dua mungkin sejuk. Non la ko topé Ibrahim ñewna mo ñewna Moussa ñewna non la ko topé wéwu ñoom ñeen téwér ba Isa do mi Maryam amu ñew bi mu ñewé diko bëggal contanal Yalla bu ci gën ci jàpp moy Seydina Muhammad ye Amina néra diiru lool yu mo déme metti bu di gën di yëm bu yi way yoné nan mo leen gën bu xaar ñu wax ko da ngay joxe sa bop nan mo ma gën ala sofi rasulullah def ni ni ma dafa bari war ba ñu ñe ci wéri am até dem ta nga ko ñu mo ko jëm ñati tabarakallah ñi ñepp ko tam cheul mer mo lay gëy ni ma ci ñu kéra mo ngi gëné dunia ye amina neena diru juroom ñent weer yu guma la ñu metti bu jigeen di la waye neena ben dimanche ngol may doxantu ñi le dem daan jax ci sama tour ma jekki di ban na may yaay boy ma tax xam lu ben yoon de li may jomal la ba do de li may yaay boy ma tax xam ñaar yoon de li may jomal la ngeetel ko te mu ni may yaay man may sa doom may Seydina Muhammad yaay boy nak ma wajal da na gëdd suu dunya ci altine ji sa ngi defé ni doom ji di di tax way ay Seydina Muhammad rek la fi dal def le ni ñu magal morom bari yow ak ci madina yaay nabi neena pexé jeex na kay le mo ne ma tundu yi ci fi da xalé wuli wala la jé arban sa xam mo rew yaay yoon ne ne mo soxna shafa fa bas mo jur abdurrahman bin auf hakay imam bushayri neena shafa ta kul amlaku ifradatu wa shafadna bi dhabi ash-shafa ala sabbi rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay jabar di buna ci gatto ñu ngi asaman ci bi ni wi yaangi fecc wer bi ni jaay ñu ngi tabala ma ngay fibre ngi ci fan salasata ayyam Allahu akbar ay no amon aadam
يا كل ما سمعت دنيا